أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi jàkkaarloog seen chaîne YouTube bii di Leral Plus TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk ci goxu àdduna di fas yéene waxtaan ak yéen tey nag ci thème bu am solo te mooy juróom benn yi nga xam ne mooy waral ñàkk te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeewoon ñu ci boobaag léegi ëpp na junni at ak ñeenti téeméer ba léegi muy am nekk loo xam ne nit ñi ngi koy dund. dëgg la julli mooy jaamu yàlla bi gën a màgg. koor bokk na ci ponki lislaam yi nga xam ne ñooy juróom ak yeneen jëf yu baax yi ca topp ak yeneen ponk yi ca topp. waaye tamit ki nga xam ne mi ngi def lépp te teewul mi ngi def benn ci juróom benn yi walla sax lu ëpp benn ci ñoom kooku mën naa bañ a mucc ci jàngoro ji di ñàkk. moom lañ leen bëgg a tënkal léegi incha allah ci waxtaan bi ñu tàmbali. bi njëkk ci juróom benn yooyu mooy riba. riba mooy lépp loo xam ne ndollent la ci alal. masalan bor boo xam ne dañ cee yokk. nit amel la bor nga ne ko boo may fay danga ma fay nangam maanaam danaa ci am pourcentage nangam comme ni ko banque yi defee intérêt bancaire yi. loolu bokk na ci riba ak lépp lu xeetoog lu ni mel. riba ak fàggu alal joo xam ne dafa xaram bi maanaam ngay jaar ci métier moo xam ne yàlla gërëmu ko ngir am ci alal bokk na ci métier yi nga xam ne sharia daf ko tere. lu mel ni ki jaay loo xam ne lu ñu xaraamal la wala di ca liggéey sax doonte jaayoo ko wala di nax nit ñi di lekk seen alal ci loo xam ne teguwul ci yoon du seen xel mu dal kooku tamit bokk na ci yi nga xam ne day waral ñàkk. bokk na ci tamit ger gi nga xam ne tasaaroo na fu nekk. yaa ngi ci place liggéeyukaay ñu ngi lay fay weer bu nekk nangam ci loo xam ne signé nañ ko ak contrat ak yow mu leer nañ waaye la ngay séq ak nit ñi nga xam ne ci sa payoor googu la waroon a aju yemoo ca waaye il faut ñu neexal la dara nga soog a def loola. bu dul loolu doo ko def kooku tamit su boobaa day dugg ci ger. ñu taxaw loola ci tali bi ngir nga defar yoon bi ak ñiy jàll ngir dem yi mën a jaar yoon waaye yemoo ca lan lay fay ca liggéey booba ngay sàkku ci ñi nga xam ne ñooy way jàll yi ñu lay fay ngir nga di ko def sa poche kooku tamit ger la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon amul ñenn nit ñoo xam ne dana tasaaroo ci ñoom jëfandikoo riba lu dul ne yàlla jël na leen jëme leen ci bekkoor ci ak ñàkk goo xam ne xamuñu fu mu jëm. waaye nee na amul ay nit ñoo xam ne dana tasaaroo ci ñoom lii di ger lu dul ne yàlla yokk na leen ak ñàkk ak incertitude goo xam ne ca la ñuy dund. moo tax alquran ne woon yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. yàlla day dindi barke ci bépp alal boo xam ne riba ma nga ca waaye bu dee sarax la yàlla daf koy yokk da koy barkeel mu bëri bénéfice. bokk na ci yi nga xam ne gannaaw riba ak fàggu alal ju xaram yi waral ñàkk ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañuy jaay lañ waxante ak nit ñi ne moom leen di jaay ci prix duñ ko respecté ci quantité bañ leen di jox moo xam ci wàllu service la wala produit. bu fekkee produit la lu ñuy peese la nit ki fay ne la kilo laa bëgg wala nangam ci quantité
nga wàññi ko secrètement te du ko yëg moo xam lu ñuy paqueté la wala lu ñu dul paqueté. bu dee ci service ni ki opérateur téléphonique yi nga jënd crédit ñu ne la nangam la toll waaye ba nga ko ba lañ ca woote matul lañ la waxoon maanaam bu fekkee crédit bu 1000 francs la da nga ci woote nangam ci ay minutes waaye yow ba nga ci woote minutes yooyu matu ko bi maanaam kon lañ la jox matul ak lu mel noonu ci loo xam ne ay service la ak produit moo tax alquran ne woon waylul lil mutaffifin mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy wàññi li nga xam ne moom lañ waxanteeg nit ñi ci njaay dañ ko matale wala xuur ca safara ñeel na ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bépp xeet woo xam ne ñu ngi def lu ni mel ci ay ñaawteef yàlla dana leen nattoo ay épidémie yoo xam ne duñu xam fu mu jógee ak fu mu jëm ak ay métit yàlla dana leen xiir ñu am ay njiit yoo xam ne dañ leen di exploité di leen sonal di leen mbugal di lekk seen alal ci lu dul noonu te duñu ci mën dara ñetteel bi ci yi nga xam ne mooy waral ñàkk kon mooy njaaloo gi nga xam ne tasaaroo na fu nekk nga xam ne li koy waral mooy ñàkk diine li koy waral bokk na ci tamit ñàkk rusukaay ak ñàkk sàmm bàyyi jàngale yàlla ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ibnu umar waxoon ne na ngeen moytu njaaloo ndax njaaloo day waral ñàkk bu weesoo ñàkk gi mi waral sax feebar yi nga xam ne mi ngi koy tasaare ci biir société bi ak population bi feebar yoo xam ne kenn mënatu koo wéral te muy loo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët lu demee ni feebaru sida ak yeneen feebar yi nga xam ne ma nga cay jógee te kenn mënu ci dara kenn mënu koo faj muy li yéemi lu doy waar kon lu mat a sori la lépp loo xam ne mi ngi lay jëmale ci lu xaraam nag lu xaraam la commencé ca xool ba la commencé ca laalante ba la commencé ca wéet ga yépp da cay aju yal na ñu war koo moytu bu baax a baax ñeenteel bi ci li nga xam ne mooy waral ñàkk mbokk yi mooy dog mbokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne bëgg nga yàlla yaatal sa wërsëg nee na na ngay jokk sa mbokk képp koo xam ne bëgg nga yàlla yaatal sa wërsëg guddal sa fan nee na na ngay jokk sa mbokk muy lu mat a bàyyi xel muy lu am solo ak lu mbokk ko doy waar nga muñ seeni sikk ngir mën a nekk ak ñoom jàpp ne lii may def jaamu yàlla la waaye nekkul loo xam ne kenn laa koy defal boo ko defee rek maanaam da nga mën a jokk sa mbokk bokk na ci yi nga xam ne tamit day waral ñàkk mooy juróomeel bi mooy ñàkk joxe azaka nga xam ne yàlla yitte bi nga xam ne jox na ko azaka tax na mu def ko muy juróomeelu ponk mu bokk ci ponk l'islam yi muy ñaareelu ponk bi ñetteelu ponk bi gannaaw baatu seede yi bu wéyee julli topp ci moom mu topp ci muy lu am solo nga xam ne ñu ngi koy sàggane wala nañ koy génnee sax du dew noonu di def ay pexe ngir mën cee rëcc te nit mënul def pexe ba rëcc yàlla mi nga xam ne moo ko bindal xel ma muy defee ay pexe bind ko moom ci boppam tamit guerre bi njëkk am ci l'islam ci diggante ay jullit ñàkk a génne asaka moo ko waraloon mooy temps wu Aboubacarin Siddiq muy loo xam ne buñ ko defee ni ko l'islam tracé ca quantité ba nan lay toll bu fekkee ci mbay la bu fekkee ci alal la lu nekk am na nu mu ko jàngalee ku ko gëstu da nga ko xam buñ ko génnee noonu rek ñàkk dana fi wàññeeku ndax ñi am ñoo koy def ñi ñàkk bu boobaa ñàkk dootul amati mukk ndax réew yi nga xam ne ñoo koy respecté di ko génne ni ko yàlla santaane yaakaar naa buñ ko génnee sax amatul ñuñ ko jox ci seeni dëkk waaye dañ koy yónnee ci yeneen dëkk yi nga xam ne dañoo ñàkk juróom benneel bi kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne amul benn nit ñoo xam ne bàyyi nañ génne azaka lu dul yàlla xañ na leen taw kon mbaadu taw bi nga xam ne ñàkk naa ñëw ren ji li ko waral mbaadu ñàkk a génne azaka yàlla da leen xañ taw ba seen tool yi duñu amati luñ ko dundalee nee na yàlla bu rusul woon bàyyi may mooy xar yeeg nag yeeg bëy yi nga xam ne bu tawee ci la ñuy amee luñ dundee nee na dootul tawati kon képp koo xam ne bañ ngaa génne azaka bépp xeet woo xam ne bañ ngaa génne azaka loolu la yàlla di xaare juróom benneel bi mooy ñàkk sant yàlla ci xéewal goo xam ne xéewal na la ko yàlla bu fekkee xéewal na la santoo ko ci wala nga koy sant ci anam boo xam ne gërëmu ko ci ay fo wala ci ay baatre ci
place yoo xam ne yàlla gërëmu ko wala ci ay mbir yoo xam ne yàlla gërëmu ko su boobaa du yàgg dara rek la nga amoon da nga ko ñàkkaat kon juróom benn yi képp koo xam ne def nga ci benn wala yaa ngi ci yi def lu ëpp benn su boobaa yàlla dana def ñàkk ci yow mooy waral nga gis ko amoon ba mu yàgg mu jékki-jékki rek alal ji yëpp dem wala mu am ba mu yàgg nga yàlla nattoo ko ay feebar yoo xam ne daanaka alal ji yëpp ci faju la koy def wala sax du tal alal ja wala mu nattoo ko njaboot gu dëng gu jubadi du am jàmm guddi du am jàmm bëccëg yooyu yëpp ay xeetu ñàkk la kon yal nañu yàlla may sutura àdduna ak gu àllaaxira yàlla musal ñu ci juróom benn yi ñu moytu ko bu baax a baax mooy riba ak fàggu alal ju xaram te gers ma ngi ca biir bu ñaareel bi mooy ñàkk a teg ci yoon façon bi ngay jaayee ak bi ngay jëflantee ak nit ñi ci wàllu njaay bu ñetteel bi mooy njaaloo bu ñeenteel bi mooy dog mbokk bu juróomeel bi mooy ñàkk a génne azaka juróom benneel bi mooy ñàkk sant yàlla ci xéewale bu mu la xéewale kon lii moo nekkoon seen yóbbalu dimanche bi tey muy émission yóbbal ñu leen di gërëm di leen sant ci seetaan bi ci wax na ngeen gën a wéy di abonné ci seen chaîne YouTube bi di Leral Plus TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci beneen daje insha allah